ngeen ko kenn du leen wax kuy Marley wax naa ko chaque jour Marley yaa ay ci luur xale yi woy nan ko man ma wax ko te noonu la demee li nga koy ñaanal yàlla lafal ko cat te musal ko ci saytaane ak làmmiñ xale la waaye xale bu gëm boppam man du ma ànd ak ragal man du ma ànd ak cuune man du ma ànd ak como déedéet damaa ragal gàcce ñemewuma gàcce déedéet du caaxaan barki Sëriñ Bamba Mbàkke li ma la du caaxaan man du ma ànd ak ragal du ma ànd ak cuune du ma ànd ak como li ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat te li may ñaan autorités yi dëkk Géejawaay laay ñaan man waxuma intermédiaire kenn jaar ci man jox ma dama joxal maa déedéet damaa bëgg ngir yàlla ak rasuulillaahi Ahmed Aïdara yaay meeru Géejawaay yàlla fi yàlla teg li ma bëgg nga ñëw jàppaleel ma xale bi su jógee Géejawaay gépp jóg yëmbal gépp jóg marché bu bees sëñ Assane Baye Laay Daaru Xan ñëppay jóg Caaroy ñëppay jóg li may ñaan ngir yàlla yolo fi yàlla teg yaay meeru Géejawaay ñëwal jàppale Marley keroog wax na la ko nga ne ko naa ci jàpp woo na la ba sonn jëloo ko li may ñaan nga ñëw nga jàppale Marley ndax da koo soxla Géejawaay la ak Pikine te bëgguñu supporter yoo soq yi ëpp la ñu dara Géejawaay ndax gaynde mer la fanaanoo te moom Marley mii am na lu mu denc man it am naa lu ma denc ah oui du ma ko nëbbu non am na lu ma denc sama biir xol te su bis bu yàlla yóbboo la 14 ak jàmm la 14 ak jàmm ngeen xam loolu lépp dëgg la nga xam ne gaynde mer la fanaanoo la nga koy ñaanal yàlla fa ko li ma daal li may ñaan autorité nekk Géejawaay ñëpp nañ ñëw jàppale ko Aliou Sall moom la fi yàlla tegoon muy maire xale yi ku ci mës a am combat dina la jàppale nekkatu fi nag mi ngi bay waar su fi nekkee Sénégal dinañ ko wax ngir yàlla mu ñëw jàpp ci combat bi Lat Diop ñoo ngi lay woo gis na ni ngay jàppale xale yi billet la soxla ay billet la soxla dama bëgg ngeen jàppale ko jël ko ay billet monsieur le maire nag yow la fi yàlla teg yaay maire de ville Amadou Hott mii muy wax nekkul maire Géejawaay yëmbal la dëkk tamit tey xoolal lu rafet lii mu def dama ko naw yëkkati saal bu toll ni jox ko te mi ngi koy jàppale ba pare di yëkkati alalam di ko jox Amadou Hott loo bëgg yàlla la ko yàlla defal lii ñu def lii nga defal Marley dama cee kontaan te li nga bëgg incha allah rabbi di nga ko am nit du la ko tee am nit ku ne sa gox nga am nit ku ne fa nga dëkk nga am nit ku ne fa ngay tiitaroo nga am kii Marley su jógee ñëpp jóg damaa bëgg ñu jàppale ko autorité rek Géejawaay ñu jàppale ko maa ngi ñaan ñëpp kuy autorité ku dégg sama baat nekk autorité Géejawaay nga jàppale Marley mii waxuma nag intermédiaire man ku ma woo laaj ma numéro am ma jox la ko nga jàppale ko man loolu laa soxla ndax moroomam nawleem lay bëreel te nawleem war koo yóbbul dara ca stade ba te borom jom la am na fulla am na fayda gëm na boppam du ragal nee naa la man du ma ànd ak como man du ma ànd ak ragal déedéet damaa ragal gàcce moo tax te bëgguma defet yàlla na ko yàlla suturaal gi li na ngeen taxawoon nii gis naa ko xale yi Géejawaay xale yi marché bees xale yi alba xale yëm lii tey xam nga ne su lu woon dëgg tubaarikàlla maa sha Allah fii kenn fi xaj tey marché bees ndax xam naa ne fonk ngeen combat bi te bëgg ngeen combat bi ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ba déwén naa daal dimanche yéen samedi incha allah rabbi la 14 xale yi ñëpp ngeen jóg teel a dem stade dooleel seen mbër mu dugg ci biir géej bi wane fulla ak fayda ak jom ndax loolu lañ ko xamee. waa grand livre question ba léegi tontu woon. ban question. fan la toll ci combat bi. waaye yow loolu dafa jar a laaj man mii loolu day question man kay li ma la wax leer na c'est clair man mii woo autorité yëpp pour ñu jàppale ko xam nga ne bis bi dafa ñoo ñor bis bi dafa am fu ñu ko teg bis bi dañ ko fonk bis bi dañ ko fonk bis bi dafa am fu ñu ko teg bis bi daf ñoo ñor moo tax may woo autorité yëpp ñu ñëw jàppale ko may woo autorité yëpp nekk Géejawaay ñu ñëw jàppaleel ma Marley ndax Marley borom jom la bis bi daf ñoo ñor dimanche passé dañoo duggoon Pikine mu am na mu demee la 14 yàlla na ci yàlla yóbboog jàmm yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm ba tey li ma naqari man jeex xam nga ko jarul ma koy wax xam nga ko man daal essentiel la 14 maa ngi bëgg yàlla na ni yàlla may ndam lu sedd guy dell mu xam ne ñëpp ay fan salam ah dina def ba def lu mu mënul nit ki loolu la am nit ku ne fa nga dëkk nga am ñun Géejawaay la ñu am Géejawaay la ñuy tudduroo damaa bëgg autorité ñu ñëw jàppale ko ndax combat bi daf ñoo ñor combat bi daf ñoo ñor damaa bëgg ñu ñëw jàppale ko
daa duggoon parcelle am nu mu demee. ma ne moom la mu jëlee parcelle moo ko waa parcelle la ñun Géejawaay la ñu am Géejawaay lañ dëkk su dimanche samedi di leen xam ne soq am na bis te bis bi lu mu ko fonk ñun ñoo ko gën a fonk tey jii xam nga suñu open de presse da nga gis mbaru Géejawaay yëpp ay teew waaye tey di mu demee dëj bi moo waral mu demee nii mu defee ko nii waaye tey su du woon dëj bi open de presse lay làng fii képp kuy mbër Géejawaay di nga ko fi gis waaye li ko waral dëj bee tax suñu samedi daal yàggul yàlla na yàlla suturaal ba samedi jàmm incha allah ñu ñëw fecc mi bëre bi xeex bi daan bi ñu ñëw Géejawaay Alba féete ko nga xam ne man lay ay suñu combat bi dafa ñoo ñor de keroog am na ku ne ma da ngay génn Pikine duggaat Pikine ma ne ko waaw maa ko wax dañuy duggaat Pikine ñooy ñan bala 14 gis nga coow li bari na lool fan yi liiru la waral jooy sama xol a fees ba pare ma am mbetteel am lu ma bett ma xam ki doon bëreeg mooy kan di ndaanaan kullu faddalin di sama rak man bis li ko maat la waxee ndaanaan su daanoo foog coow la bari combat bi bett ma lool man li may jooy maa ko xam ku xamul nag xamul waaye li ma doon jooy man maa ko xam jaruma koy leeral kenn li may jooy maa ko xam mbër mi xam naa fi ma teg te moom it xam na fi ma ko teg waaw mbër mi xam na fi ma ko teg te moom it xam na fi ma ko teg xam nga ñu bëri dañ naan jooyi àggu ko fenn ndax gis ñu rongoñ man noonu laay jooyee man su may jooyu xol laay jooyu xol te defet bi daf maa bett daf ma metti daf ma bettee maa soge barki Sëriñ Bamba Mbàkke daf maa bett waaye nag ba samedi ak jàmm su samedi sama rakk dina ma fay lépp dina ma fay lépp yàlla na ko yàlla musal ci cat yàlla na ko yàlla musal ci làmmeñ yàlla na ko yàlla musal cat yàlla na ko yàlla musal la maa ngi bëgg daal autorité nekk Géejawaay yëpp nan ma ñëw jàppaleel Marley sooba yàlla samedi yàlla may ko ndam ñu ñëw Géejawaay feete ko ndax daal soxla nañ ko instant yi soxla nañ ko jërë ngeen jëf waa Alba maa ngi woone moo Ndiaye directeur baax a baax pour nga ñëw jàppaleel ma sama rakk ji ndax daal bis bii soxla nañ ko Amadou Hott ñoo ngi lay gërëm bu baax de sant ndax ni nga jàppalee Marley gis nañ ko su la neexoon lii nga def nga bañ koo def waaye nag nit da ngay bëgg sa gox bëgg sa réew amuñu lu dul Géejawaay ñun Géejawaay la ñuy tiitaroo Amadou Hott pour yëmbal lay présenté te am na auto yi nekk fii Géejawaay nañ ñëw jàppale Marley te yàlla tax dañ koo war a def ku ko def dañ koo def dañ koo war a def ndax doomu Géejawaay la lay présenté jërë ngeen jëf waa Alba jërëjëf waa Géejawaay jërëjëf lan non